xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Abdoulaye Touré di akub activiste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit di akub ancien étudiant ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar biral na ay xibaar daal di koy jëmale ci étudiants yi nga xam ne ñoom la takk der yi tegoon loxo ci jàppante bu tar bu daan am ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Pape Abdoulaye Touré ne lu leer ba am moom mooy que ne procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye daal dinay bàyyi ci lu ëpp ci étudiants yi nga xam ne ñoom lañ tegoon loxo ci biir manifestation yi nga xam ne moom moo doon am ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ne lim bu takku lañ jàppoon ci étudiants yi waaye ne actuellement ñett étudiants rek lañ daal di téye ci kaso bi te ne ñetti ñooñee ay délégué syndicat lañ te ñoom ñoo volontaire woon demoon ba police daal di jébbal seen boppu police ne ñoom mënuñoo daal di jàpp ay étudiant ñoom ñuy nekk ci biti nee nag li ni mel moom moo sabab ba tey ñu daal di téye ñooñee di amal ay enquête daal di koy jëmale seen kaw jëmale ko ci li xewoon ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar nee nag étudiants yi kenn toroxul leen kenn bunduxatal leen dañ leen a daal di téye ci kaso bi daal di respecter seeni droit nee na Sénégalais yëpp daal di xam li ni mel te ne tamit en tant que étudiant moo ngi remercier kii di maître Moussa Sarr mi nga xam ne avocat la volontaire ci étudiants yi waaye tamit dafa daal di jël lu tolloog 750 000 francs CFA daal di koy def frais daal di koy jëmale ci étudiants yi nga xam ne ñoom lañ tëjoon ci kaso bi te ne kookee kenn fayu ko ci dërëm kàddu yi ni mel la kii di Pape Abdoulaye Touré di activiste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal daal di fësal daal di koy jëmale ci étudiants yi nga xam ne ñoom lañ daal di teg loxo ba tey ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.